wala aada su ko defee boo composé ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 incha allah boo dugg see moom duñu la wax xaaral ba ëllëg déedéet bu la neexee bala ngaa coupé bu la neexee boo coupé ba noppi ñu daal lay tontu incha allah sëñ Seydina bisimilah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi yubaddilu sayyi'atan hasanatan wa yujsilu wa salawaatuhu ala man xubbila jamiu ma ata bihi wa fuddila waltaqini ahwala yawmil xasri wa li yakun fi abadin bil bisri mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki way déglukat yi Baol Média moo xam yu góor yi wala yu jigéen yi fu waaye mën a nekk noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara kenn ku ci nekk rek di la ndokkeel ci saw tur ak ci saw sant waaye nuyoo boobu ak ziyaar bi noo ngi ciy jiital alxalifatul am muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Sayxul Xaddiim noo ngi koy nuyu baax te di ko ziyaara di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi nga xam ne moom la naalal Sayxul Xaddiim mu mottali ko te ñaanu ko moom kasaalika itam noonu la ñu nuyoo sëñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda moom mi nga xam ne moo fi toogee jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko nuyu baax te di ko ziyaara di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi nga xam ne moom la naalal maam Cheikh Ibrahima Fall mu mottali ko te ñu ànd koog moom waaye kasaalika itam noonu la ñu nuyoo Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Sidi al Makhtar Mbacké moom mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké noo ngi koy nuyu baax te di ko ziyaara di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi nga xam ne moom la naalal Cheikh Mouhamadul Amin mu mottali ko te ñu ànd koog moom di nuyu mbooleem xalifa généraux yëpp rek fooy mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu waa ahlu rajo Baol Média li ko dale ca bopp ba Serigne Mouhamadou Diop Thiat ak mbooleem koo xam ne yaa ngi ci kër gi di fi kër-këree rek noo ngi lay nuyu te di la ziyaara di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mu suqali barab bi ba yéene ji nga xam ne moom la sëñ Modou am mu mën koo mottali ci teegi bakkanam nu ànd koog moom waaye di nuyu ki nga xam ne tey moo ñu nekkal ci xarala yi muy soxna Awa Diop noo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara di rafetlu liggéey bi moom mi nga xam ne moo ñuy seggal wax ji dina ko sànnil ci jaww ji maanaam ba kenn ku nekk fa nga nekk nga ci man di jot na mu gën a leere jërëjëf sëñ Mass amaan nañu mbégteeg bànneex ci feggowaat ak yow ci rajo Baol Média ci jataay bii di jataayub diine ñu baaxoo di ko amal ci guddik ajuma bu jot bi maax na alxames ci waxtu wi noo ngi lay fay ab nuyoo te lay nuyu di la ziyaara bu baax di la ndokkeel di am mbégte lool ci jataay bi tubaarkàlla di nuyu bokk yëpp rek di wax ahlan wa sahlan bismillah sëñ Mass jërëjëf kon sëñ Seydina Diop Bichri noo ngi koy siyaar baax a baax nuyoo bi matale na jot na matale na yàlla noonu ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal ñu yàgg koo teewe kon tetal ko kon xam naa incha allah soxna Awa Diop moo ne ci technique bi saa yu kenn fëggee ci 88 628 19 05 rek dina la bàyyi nga jàll si ci jataay bi laaj ak tontu ci wàllu diine ndax boo gisee ñu wax diine ak aada léeg-léeg diine day am lu mu àndal aada lànk ca léeg-léeg am ci loo xam ne aada da koy nangu ba noppi diine lànk ca su ko dee léeg-léeg dafay jaxasoo ndax diine dafay fekk aada bari na ci yu bari yu mu rafetlu continuer ko bari na ci yoo xam ne yu bari yu mu ñaaw la supprimer ko kon moom diine ak aada dañuy ànd kon si na incha allah nu daal njëkkanteeg waxtu rek incha allah. mu ngoog sëñ Mass jërë ngeen jëf bokk yi ci teewlu gi yéen ñi nga xam ne yéen a ko kale ci 88.5 xam naa incha allah ci kanam tuuti rek képp koo xam ne bëgg nga ànd ak ñun ci jataay bi moo xam nga bëgg a indi ay njàngat ci liñ bëgg a waxtaane wala itam nga am laaj bu jëm ci diine boo jaaree ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 yoon yooyu mooy ñaari yoon yi nga xam ne ku ci jaar ku ne di nga mën a agsi bokk ak ñun jataay bi incha allahu taala sëñ Mass dañuy baaxoon ak ñaare saa bu ñu agsee bala ñuy tabbi ci laaj yi nga xam ne moo fi jot a ruus dañuy laytaay ay tomb di ko ubbee jataay bi saraa ko maanaam ba bokk yi nga xam ne ñoo koy déglu ñu mën cee jariñu waaye ñun ñi tamit ñu mën cee jariñu bu baax a baax tey nag damay ragal ne waxtu yi xaw nañoo jatt goo xam ne liñ bëggoon laytaay gaw may dana ci xaj waaye du tee dañ ciy nekk rek incha allahu taala ba lum ñu may rek ñu jël loola tomb bi ci njëkk sëñ Mass tey dañoo bëggoon a waxtaane xam naa lu jëm ci wàllum hôpitaux yi te buñu nee hôpitaux yi maanaam mooy hôpital yi mbir yi ciy xew benn nga tawat dem fa mbaa nga tawat le bi max naa nga tawat yow sa jëm bopp wala itam nga am ku tawat yóbbu ko fa dañuy seetlu ñaare coono yi nga xam ne moom lañ fay jànkoonteel ci wàllum dem beeg dikk beeg ba ci ni leen di accueillir léeg-léeg mu xaw a des sonn fa coono goo xam ne ak seeraayu ordonnance yi bind di la jox ngay dukki dang-dangi ordonnance yu seer yoo xam ne faaw noo mën a def ba jënd ko di nga ko def ndax ak wér rek moo la ñor
benn mu yow mi nga xam ne yaa tawat wér rek moo la ñor ki nga tawale tamit yóbbu ko faat boo sañoon day wér moo tax lu ñu facturé jox la rek da nga def ndeysaan ay pexe ba loola nga jënd ko rax ci dool itam dañuy seetlu ñaaree suñu borom bu ñëwee ak dogalam bi max na yow mi tawatoon nga sa bakkan des ci wala nga tawatle ka nga fa yóbbu woon bakkanam des ci dañuy seetlu ñaaree sax nga xam ne kon ñoom laaj bi day dem ba ci boo faatoo sax bala ñu laa génnee dañuy sàkk ab lim boo xam ne moom nga fay bàyyi da ngay joxe nangam ci ab lim bu takk boo xam ne moom ngay joxe nga door a génn ñu mën laa jébali sa borom wala ki nga faatule itam da ngay joxe lim sàngam nga doog a mën a jot ci ki nga faatule man koo jébali boromam sëñ Mass loolu ban jàngat nga ci def ndax tamit noonu la war a demee wala déet beneen bi itam mën naa ko boole sëñ Mass nga ñëwandoo ci ñaar yëpp wala bu nu rekk yi tamit ma bàyyi la nga joxe jàngat bi boo noppee ñu tàbbal beneen tomb bi incha allahu taala sëñ Mass. jërëjëf Serigne Seydina ci question boobu ndeysaan moo nga xam ne wax na ko mu doon loo xam ne ñëpp ci teg seen bët ku ci tegul sa bëti dégg nga ko ci sab nopp mu doon lu yéeme loo xam ne foo ko takk rek passé na ko Serigne Seydina xam naa nag loolu moom ca dëgg xam naa ne ci réew yi maanaam Afrique yi la yam waaye bu fekkee bitim réew la lu mel noonu du fa am fi ne ñoom lu ci ëpp ci même sax maraat bu fekkee dikk na liñ ciy njëkk a def rek mooy daal di ci taxaw seen kéemtalaay kattan faj ko seen kéemtalaay kattan maanaam duñu sax xaar ay bokkam ak yu ni mel ñoom dañ ci daal di jublu ngir fas yéene koo xettali waaw di ko faj ba keroog ay bokkam di ñëw te bu ay bokkam ñëwee te yuru ni du tee dañuy continuer seenum faj ñoom buñu noppee ne door a facturé nu mu ko mën a fayee nag ndànk baax na waaye duñu wax ne du génn te fayul yooyu ñoom dañ cee am ay social yu am solo yoo xam ne man nañ ne am na ñoo xam ne sax buñu entré hôpital yooyu maanaam duñ bëgg a génn ndax neex gu hôpital ba di neex ndax sax ñaari waxtu wala ñetti waxtu rek ñu laale dorop boobu laalaat beneen lekk gi gun teg rek bu noppee ci ab diir ñu teggi googu tegaat geneen noonu lañ koy toppatoo moo xam ku ñu xam la moo xam ku ñu xamul ay bokkam la noonu lañ koy taxaw seen kéemtalaay kattan su fekkee sax nit dafa taxaw ci mbedd maanaam ñaar lañ koy laaj bu fekkee ne dañ ko laaj loola dal mun a dara police ko fay jëlee suñ ko ne loola dal mu am lu mu jàmbat rek ambulance daal di ko fay jëlee ambulance bi direct ca hôpital ba la koy yóbbu ndeysaan di ko taxaw seen kéemtalaay waaye bu dee fii ci Sénégal daal li ma gën a jaaxal bokk na ci noonu nga ko waxee léegi ci wàllu maanaam métti gi ndax fi ne rawatina sax jamonoy siburu yi mboolem hôpital yi bare doona yokk seen i maanaam ticket yi ñu daan dagg mboolem ko daan dagg ticketu ticketu 1000 francs léegi 2000 lay doon bu fekkee ne comme maanaam ñi siburu bari nañ ndax jamonoy siburu lañ toll moom daanaka hôpital yëpp dañoo fees del te ñu yokk maanaam ngir nit ñu malade yi bari ñu war a wàññi far yokk waaw su ko defee it maanaam te léegi yi gën a yéeme bokk na ci urgence ngay dem xam nga urgence li ñu daan tuddee urgence mooy da ngay essayer léegi ñu daal lay jublu ci yow rapidement ndax urgence lañ koy wax nga xam ne bu fekkee ne nangoo dem urgence da ngay jaar ci feneen ñu def ndànk par ndànk ba kere ngay dugg waaye bu dee urgence moom waratunoo xaar te urgence léeg-léeg nga dem urgence am fa lu mat waxtu maanaam duñ ko sax tudd duñ ko laal ndax xam nga ñoom lu ci ëpp hôpital ñoom dañoo tàmm ko dee comme taamu nañ ko dee nag yow mi nga xam ne yaa indi malade wala ñu indi leen maanaam loo yàkkamti du tax nu faale ko ñoom day def dégg gaaral waaye rek li du gën a yéemati bokk na ci sëñ Seydina mooy nit ki nekk ci ab hôpital di faju lu mu am jënd analyse yeeg rajo yeeg maanaam lépp écho yeeg leen lu la nga dugg ca ba dara di su lu ndeysaan kooka faatu daal ñu daal di facturé waat nag ne 400 000 wala 300 000 lay fay door a génn man daal ab niiw daal wax dëgg yàlla xam naa Sénégal moom loolu moom te dëgg-dëgg gouvernement bi mboolem ñu am sañ-sañ mën a wax war nañoo fexe ba mboolem ñuy faatoo ci hôpital yi moom maanaam ñu di leen libéré noonu rek te xam ne ki ñàkk moom yaakaar naa ki daan faju di faju ba am fa lu mat weer wala ay fan faatule yaakaar naa ku ko dóolit waroo koo laaj yaakaar naa bu ñu doon def ko fa faatoo rek léeg-léeg ñu daal di yëkkati 100 000 wala 50 000 ne lii kat jàpp leen ci nga xam ne ci la ñu mën a jëlee oto bu ñu ko yóbboo armeel yaag ci lañ ko mën a taxawoo soo toppatoo ko yooyu yëpp loolu lu amoon solo la waaye nag da nga ci gis ñoo xam ne sax seenu niiw dana fa am bis bu del si am ci ñoo xam ne dañuy dem ba mujj dañ naan nañ ko fi baax man gis naa ci benn waay boo xam ne doomam ji nga xam ne ndeysaan ab liir la woon bi nga xamee ne entré na foofu ci hôpital bi maanaam lim njëkk a def rek ndeysaan daa mujj ne leen jël leen niiw bi jël leen niiw bi ndax comme moom ñàkk na fa lu mat ay 500 000 francs ba noppi wut bi ko ñu ko laajaat ay 400 000 na ko boo joxoot 400 000 duñ lay jox liir bi dafa mujj ne leen baleen ko fi nga ne ay lijjanti lañu def di lijjanti ba mujj ñu fay 200 000 waaye daal wax dëgg yàlla daal man daal loolu damaa xamul ban programme la buy waral daal nit faatoo ca ab hôpital te bala caa seen borom a jot fay 500 000 800 000 700 000 hôpital yi gën a rëy ci biir Touba yi ñoo fi gën a tee garaaw hôpital bu la ci gën a rëy rek moo la ci gën a garaaw ndeysaan léeg-léeg fii ne même
bu dee hôpitalu Janatu léeg-léeg noonu la demee bu dee hôpital moom hôpital Seexul Xadim hôpital Seexul Xadim nag maanaam ndeysaan ñu baree bari ci malade yi fi ne tey ji bu nee Seexul Xadim moom tur Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñi nga xam ne moom ngay tudd rek ci ngay daal di taañaanar waaye su duggee moom bu soobee yàlla téeméer junni moom boo fa amee ñeenti fan di nga ko fay. waaw doxee na daa wuuteeg tur ba di. waaw tur yi moo tax am na benn maire boo xam ne li mu mujj wax mooy bu ma amoon sañ naa dem ci sëñ Mountakha ñu changé tur bi waaw def ko tànk tamit ki wooye neneen lu bokkul ak Seexul Xadim waaw wax dëgg yàlla moom daal xam naa yërmande daal moom amul ci hôpital yi wax dëgg hôpital bu mën a doon rek maanaam daal yërëm askan wi ak it maanaam nit ki feebar ñu gaaw xettali ko rapidement dee moom koy xam naa ku fa dem te tombé nga ne ci cat li moom man doo fara dugg day daal di fara dee moom koy moom xanaa ke deesaloo bari man faa dugg ñu di ko romb yi dem ak ñu di ko romb ba kere muy mën a dugg kooku rek kay mën na caa rëcc waaye mboolem ñu way sonn yi moom am na ñoo xam ne bala ñu dugg ca entrée ba sax farfaatu bi nag ndax dañ ko négligé mu ngoog sëñ Mass jërëjëf ci jàngat bu am solo boobu muy lu mat a bàyyi xel ndax xam naa mat naa waxtaane lool surtout sax tamit maanaam niñ lay teeroog niñ lay accueillir daal moom it des fois day xaw a des ndax sëñ Mass nit ki mën naa yor aw mettit ci aw yaramam ñëw waaye ni nga koy accueillir rek maanaam dalal xelam ànd ak moom ci kàddu yi nooy loolu sax mën naa donte xaj na fajul tawat ji waaye xelam mën naa dal bu ko defee itam xolam sedd bu baax a baax waaye am na noo koy taxawoo am na nooy waxee moom ci yéen kàddu yi ñagas tawatam mën na faa doxee dolliku bu baax a baax kon nag day mel ne coono yi moom booy dugg si lay tàmbali moom balaa dara xew coono yi moom boo nee salaamaaleykum ba ne yulub ci la coono yi tàmbali dun ne nag maanaam yëpp la waaye yi ci ëpp ndax loo gis tamit am na ñoo xam ne ña ngay sàmmanteeg la leen war a ca mbir mooma waaye li ci ëpp moom dañuy gis moom soo nuyoo rek coono yaa tàmbali ñu commencé dagg di la jox ba ci boo demee tey ba tàggoog sa ruux maanaam ba faatu tamit coono yi gën a tàmbali nga xam ne comme ni nga ko waxee sànq da ngay fay 300000 mbaa doo jot ci néew bi mbaa 400000 nga xam ne loolu yow daanaka boo góorgóorloo ba fay ko tamit la lay njëkk a jaaxal mooy nooy def ba saraxal sab néew ndax day fekk yow la nga yoroon lépp joxe nga ko maanaam ci hôpital ba ñëw far toog nga xam ne bala ngaa saraxal sab néew da nga dugg ci mbokk yi fenn fu nekk da nga fa wete ñaamu loolu lépp daal muy loo xam ne buñ ci dawaloon yërmaane daal mën naa tax dana gën a danaa xam ne solution bi fan lay feeñe ba solution mën a am ba paj mi mën a yomb xam naa dara jiitu ji nag maanaam ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ñu gën a taxaw hôpital yi bu baax a baax bu fekkee day am ay ndàmpaay yu ñu leen di jox wala yokkal leen seen salaire ba xaj na yu mel noonu ñu mën koo bàyyi xel la dana ci am solo lool sëñ Mass mu ngoog kon beneen tomb bi sëñ Mass ba tey day dellu ci